أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki bàyyi xel seen jotaay wàccaay màggal ñu nañ leen ziar leen baax wàcc leen seen wàcc way ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom mbooleen ko ci kàddu gi seen bokkum Ndonga Daouda Diagne màggalu Tuuba atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba li ko yàlla defal ci mbindam kawe na njortam waxumalaak njortul kudul moom yaa jaa'ilan xatti fawqa zanni wa zanna xayri yaa azimal manni. Serigne Touba léppam kéemaan la waaye mbindam dara féetuwu ko ci kaw moo tax mu waxal boppam ne xasida yi ñooy sama karaamati xattu yaddi fi xidmatil muayyadi. ci la tagge yonant bi tagg yoo xam ni ña doon janloo ak moom sax lottu nan ci raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madu jaawastu kaaban wa assaana. sunu borom defal ko ci tawféex ba nga xam ni kenn du xool mbindam ba gis ci njuumte naar yi wano lef ci arab sax mënuñu ko gàggante yaqi qilaami qatti wa sahwun baaqin kafaani addi wa lahwi. sunu borom defal ko suy bind aras di jaayu malaaka yi di sabbal sunu borom iza katabta ataza arshul maliki wa ataza bi tasbihi kullu maliki. yéemu saa sunu borom di bégal gën ji mbindeef ci xasida yi yasir abdalal wara janaasi bila taarur wala adnaasi. dem ba àgg ci sune capp xalimaam rasulullahi day bik iza katabta faul muzammil wan qaada lii min jamilil amal. sunu boroom dogal na xasiday boroom Tuubaa yi gënal ko xasida kumu mën a doon kitaabati lizil wara ahab min xatti xayri wa liman yahab. sunu boroom defal ko ci muy gindi ñi koy jàng tey dàq iblis fu sari haraba an shi'ri iblis al marid wa bi qasaidi ya'tadi al marid. ñu waajal màggal.